nga féexlu léegi nag ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaaju ci jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istimaan ci déglu sama way wi na nga déglu rek li boo séeri wax bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de inaa sa ndem jafe na ijtilaaw nag feeñ mi naa ca jëmm ja su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom fiixal ci sa bakkan loolu jafe na la déglu lii may wax si de sayyidun kullu wasfin bépp melo ibtadaata boobu tàmbali nga bii ci moom alwasu matal alwasu melo bépp melo boo xam ne moom nga tàmbalee ne yaa ngi koy tagg yonent ne tàmbalee mbaay istaw aba matal axbaaral fadli soloy ngëneel ibtidaaw tàmbali nga de la nga tàmbalee rek dafay jeexal mboolem xeeti ngëneel de yaa ngi bëgg a tagg yonent ne lii laay tàmbalee boo tàmbalee rek sooy booba la nga jëkk a wax rek jeexal na mboolem yi ngëneel de luñ tàmbalee woon dërsu bi tey ne naka la kenn xéegut sa xéeg mboolem yonent yëpp xéeguñu xéeg gi yonent bi xéeg ci saay rek baatin waaye sayidun sang la dax ko reyam tabasumu muuñ la waaye yonent yàlla ni meloon boo ko bëggee xam nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam déedéet muuñ rek sallallahu alayhi wa sallam wal masi dox alhuway naa ndànk yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de dox ndànk rek ndax du xemeem du ragal moom moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la yonent bi tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de boo ko bëggee gis muy nelaw boo bëggee gis muy jaamu yàlla gis ko muy jaamu yàlla de nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti nelaw tuuti jaamu yàlla tuuti waaye nelaw ba ne xanjang kenn mësu koo gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu seri waroon na balaa ak si foofu nag mu jëkk ñu wan na jëm yonent ba mel sallallahu alayhi wa sallam nu yonent meloon jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay duut njool duut ndaama mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam su loolu su taxawee moom rek ca nga koy xam waaye nag su taxawee nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de loolu moom martaba baa ko may waaye daal su fekkee nag ni beru na nga xam ne rek kii du njool du ndaama de gudd xay balu ko gàtt xay balu ko ma nga ca diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la ku weex koo xam ne dafa ànd ak a xonq loolu lu ko waral yaaram nit ña dëkke teeru weex rek mooy taar fi ñoom ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de yonent mi ñu bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp moo tax dafa weex ba noppi waaw weex koo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li waaye su summeekoo nag yaram mi nga xam ne moo ne ca biir maraani nag kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag boppam dafa rëyoon kawaram dafa saqoon sallallahu alayhi wa sallam ay bëtam dañoo rëy ay yéenam dañoo saq ay xefam dañoo saq bakkanam dafa yëkkatiku gémmiñam dafa yaa ay bañam dañoo sew bu ree fay mel ni melax mooy melax waaw wala yuur goo xam ne tey dafay taw de dafa gudd ay loxo gudd ay tànk waaw maanaam dafa joti cër dënnam dafa yaawoon waaw dafa amoon sikkim waaw bu sëq waaw aki faas sallallahu alayhi wa sallam dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca waaw ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi waaw yaxi loxo la ak yaxi tànk loolu mooy melaw jëmm ja su melaw noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la doxam dafay dox ndànk nelawam nga mentu la de melawam daanañ ko melal indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de indi Abu Haalata daana ko melal Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal Abu Hurayrata daana ko melal de waaye doy na ci rek la jabaram wax yonent Ndey Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de ku mate ni yow jigéen mësu koo judde ne su fekkoon ni jigéen ñi Salixaa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yuusufa bay dog seen loxo ya su fekkoon dañoo gis yonent mu ne duñ dog seen loxo seen xol la ñuy dog de yonent gën a rafet foofu Yuusufa de Yuusufa li muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam waaye Yuusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattuwu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom dafa taaru woon rek yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca
soo ko gisee da nga koy ragal ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindee fi yàlla yi de nit daana ko gis rek di karkar yi lox mun a xoyofalal man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as njigéen a ma jur rek ci makka njigéen su daa lekk ay seer rek waaw Aminatu mooy sama yaay duma dara duma buur duma dara de boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngi waaw jikko ju rafet ja de kooku le mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag lépp ngëneel loo xam ne mas naa wàcc ci mbindee fii dale ca aadama ba fi tey rek xaaj la ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku am ngëneel rek ci moom nga ko abbee waaye ngëneel mooy jëmm ji nga xam ne moom mbooleem ngëneel yi de aadama ci moom la jële noohun ci moom la jële ibrahim ci moom la jële muusa ibnu imrana ci moom la jële Iisa ibnu Maryama noonu ñi ñëw gannaaw nag waxi noppi ñépp moo leen xabal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu ñëwee dootoo gis ab yonent de warof ne borom tubéy bu jàngoo sol ba mu ñëwee ba tey day ab yonent wàcce tudde ndax moo leen doon xebal ba nga xamee ne ñëwal na boppam nag kooku sotti na de mu nettali moom waykat bi ne sànni na jàmbaraay ténqam ba mu fees ak jàmbaraay sànni na ko dàq ca xare boo xam ne junne lañ de ana luy xeetu Muusa ana luy sànni Muusa ibnu Imraan xamoon na xeet woo xam ne yàlla daf ko ca defal ay kawtéef Muusa ibnu Imraan ab sàmm la woon jabaram jiñ ko may ca Madiyan fukki at la sàmm mu dik canam waaye càmm nga yomboon na lool bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jafal si ko de bu ñëwee ci teen yor xeet wa bopp ba nekk baag da ca des nekk goj mu duy de su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal mu nekk lamp di takk ba bët set di ko leeralal néegam waaye xeetu Muusa woo gannaaw gal moom la ko yàlla jox bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de xeetam woowu kay doy na kéemtaan waaye lu ko dendaleeg jàmbaraay ji yonent bi sànni nag jàmbaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg mu sànni ko dàq ci xare boo xam ne ay junne lañ kooku moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muusa wa bant rek la yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet jàmbaraay yii nga xam nag ne moom dekkaluñ ko defuñ ko dara jàmbaraay kese la ñëpp a ngi janoog moom mu naa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ñëpp di dégg loolu day moo gën a xeemu xeetu Muusa wa de xareb Badar yonent def na loolu xareb Uhud ak Hunayn yëpp def na loolu xareb Uhud yonent def na loolu ak xareb Hunayn de